moom xalifa bi nee na mi ngi ñuy dénk ñun ñëpp mbokk yi nañu ànd bàyyi yàlla xel waaw nañu ànd bàyyi yàlla xel yaa ayyuha alladina amanu taqullah nee na yéen ñi gëm yàlla yéen ñëpp da ngeen ànd ngeen ragal yàlla def ay ndigalam te bàyyi ay tereem suñu ko defee sëriñ bi nee na mboolem fitna yii ñu nekk ci biir réew mi àdduna bi yëngatu crise yi di gën di bari feebaru xol yi di gën di bari bu ñu ko defoon rek mbokk yi yooyu yëpp dana wàññeeku la waykat ba wax ne fataq wallahi maa jaawarat qalba mri'in illa wasal ku bëgg a àgg ci yàlla na nga fexe ba ragal yàlla li la yàlla sant nga def li la yàlla tere nga bàyyi ko xalifa bi nee na nañ ci sax bu baax a baax bu njëkk bi sëriñ bi nee na mi ngi woo mboolem autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te yàlla baaxe leen jël mbiru réew mi teg ko ci seen loxo Sénégal jikko yi wàcc na bu baax a baax a baax a baax ci ndaw ñi ci lenn ci mag ñi toll na foo xam ne ku am xel mu rafet da nga tiit sëriñ bi nee na mi ngi interpellé gouvernement bi ak autorité yi nga xam ne ñoom la yàlla jox kilifteef nañ ci dugal seen loxo lu ñu man ci jéem a yar njaboot ji bañ leen a bàyyi rek ñu nekk ci mbedd mi ñu fexee ba fat leen bañ leen a rejeté am na koo xam ne mi ngi def te xamul am na koo xam ne mi ngi agir fekk dafa amul waaw la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz waxoon radiyallahu anhu 1952 ci benn téeréem bu mu taalif nee na bari na kuy coow te fekk dafa mosul waaw bu ñu fexee woon ba ñëpp mos rek jàmmu am kon kilifa gi nee na nañu bàyyi xel ndaw ñi jàppale leen bu baax a baax ci seen wàllu njàng ci seen wàllu yar ci seen wàllu emploi bi ci tegu moo di ñun ñëpp nañu yëg ni am nañu responsabilité bu mat sëkk ci suñu njaboot bu kenn démissionné ci sa njaboot Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu benn mbokk daf ma masa laaj yenn jikko moo la gën a neex ci moom ma ne bu njëkk bi mooy du gedd nit loo taq-taq loo tilim tilim Cheikh El Hadj Abdoul Aziz xajoo na la boo defee njaajaan ci suba gi mu wax yedd su ngoonee nga defaat jaral la ko làmb poosam lu ci nekk ci alal mu jox la ko baalu la xaq mais du la gedd du la dàq am sutura itam nag loo séq ak moom su génnee yaa ko génne mais du génne ci làmmiñam kon sëriñ bi nee na nañu bàyyi xel responsabilité yooyu nañu tàmbali ñun ci suñu bopp yar suñu njaboot état bi jàpp leen ci lépp loo xam ne dafay yàq njaboot na ci état bi taxaw am na ci ay sachet yu ndaw yoo xam ne sàngara lañ ciy def di ko jaay ci ay barab xale yoo xam ne ñi ngi doon a juddu di ko naan nee na loolu dafay yàq penc te dafay tas réew nañ ci taxaw bu baax a baax a baax bokk na ci point juróomeel bi moo di sëriñ bi nee na nañu xam ne naqar bii ñu nekkee problème yii ñu nekkee crise bii ñu nekkee dara waralu ko lu dul dañoo bëgg a doxal adduna rocc ci loxol yàlla yàlla mi bind asamaan ba mu koy bind ñun fekkewuñu xamuñu tëral ay yoonam ñun ñu ñëw am ay ci wàllu politique ci wàllu système ci wàllu idéologie ci wàllu xalaat li ñu bëgg a doxal te du Sénégal rek daanaka àdduna bi yépp la dem nañu ba li ñu gëm mooy laïcité nañu doxal àdduna séparé diine ak wàllu état génne ci loxol yàlla génne ci loxol sayyiduna Muhammad alayhi salatu wassalaam nga xam ne ñaar fukki at ak ñett la dund bi ko yàlla yónnee 40 ans teg ci 23 ans 13 ans yi mu def ko Makka 10 ans yi mu def ko Médine période bu gàtt yàlla dimbale ko mu taxawal dawla rachida état boo xam ne dafa tegu ci yoon kenn du not kenn du nax kenn sang bi daana xëy saxaaba yi xam na ne am na ñu am doole ñii amul doole mun a dem leen seen kër ku ci nekk la fa nekk nga indil ma ko am na ñu am barke indi 10 tonnes ñi indi 5 tonnes am ñoo xam ne 1 kilo la ñu am bu dikkee mu seet espèces yi mën a ànd yépp mu mélangé ko su paree mu partagé leen ko ñoom ñépp ñu bokk ci yem ñi amoon nag ñi amul mën nañoo toog weer wala ñaari weer kenn du yalwaan kenn du tàllal loxoom naan jox ma lu ma dunde mbokk yi islam diine solidarité la fa tabarakallah kon sëriñ bi nee na
ñu fexe itam mi ngi lancé état bi fexe ba li ñuy tudde al adala al ijtimaia, la justice sociale waaw ñu fexe ba jéem ko instauré ci dëkk bi ku tooñ ñu xam ne da ngaa tooñ ñu teg la ci yoon koo xam ne kii tooñul ñu bàyyi ko ak liberté am mu dund librement Seydina Omar daana wax ne mata sta'badtumu nnaasa wa qad waladathum ummahatuhum ahraara kañ ngeen bëgg a jël nit ñi def leen ay jaam te bi ñuy génn ci seen biiru ndey ay gor yu set wicc la ñu woon bi ci tegu sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ñi nga xam ne dañu nekk ci réseaux sociaux yi di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di saaga mi ngi leen di ñaan ñu bàyyi ko amul njariñ bépp gémmiñ goo xam ne baatu laa ilaha illallah mi ngi ciy génn boroom amul sañ-sañu di saaga saaga ko yiw doo ko def saaga ko fonk sa ndey doo ko def ko fonk sa baay doo ko def waaw bi ci tegu sëriñ bi nee na mi ngi ci ñuy woote ñun ñëpp ñu jël mabda u tasaamux tolérance waaw alayhi salaatu wassalaam mas naa toog ci këram benn kër soxnaam ihda sayidaati bayti nubuwati fi mu toog ànd ak saxaaba yi alayhi salaatu wassalaam mi ñuy feete tey guddeem mbokk yi saxaaba yi dañ ko bëggoon bu ñu toogee ak moom kenn du bëgg a jóg buy jàpp dañuy dëkk ndox mi seen loxo fexe ba wut fu ñu ko def yóbbu seen kër bu ñu demee ku ci sa doom feebar wala mu am jaaxle ñu jox la ca ndox ma nga naan wala nga raayu da ngay daal di wér ci saasi sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam su ma sànn tëddi nelaw bu ñaqee soxna yi dañ daan dëkk ñaq wi boole kook seen parfum ndax mu gën a neex alayhi salaatu wassalaam waaye cër bi ko yàlla may yépp sëriñ bi nee na nit ku tolérant la woon toog na ci biir jàkkaam benn waay ñëw bëgg a gaanuwaay ci biir jàkka ji saxaaba yi bëgg dal ci kawam mu ne bàyyi leen ko dafa xamul waaw lim fi tuur lim fi sobe la mais cosaanam ndox la woon kon jël leen ndox ngeen sotti ko ci woowaa ji ba mu ñëw mu ne ko bu ëllëgee soo bëggee gaanuwaay da ngay laaj fan la ñuy gaanuwaaye mais fii néegu yàlla la xam nga ne kooku tolérant la woon